radiyani sibtu jilani alayhi ridwanu lazi a'lani radiyani sibtu abul hasan alayhi ridwanu yukhallidul hasan radiyani sibtuhu tijani alayhi ridwanu bidil jani radiyani khulafa'u arba'am usridal muqarrabin al mutba'am man lam yakun yarda fal karim radiyal yaridan laysa yarim barki xasida ak borom ñu ngi jégglu bu baax di siyaare Sëriñ Abdul Xaadir ak njaboot gi mbokki kilifa yi fi teew yépp ku ci nekk ñu ngi lay nuyu di la siyaare di la jox wàccuwaay wi la sëriñ bi jox ñu ngi santaat sëriñ bi nag ci jataay bi ndax képp ku dikk fii rek ñu ko jëwriñ waxee si Moustapha da nga am loo yëg te lépp rek di yàllay kese yàlla dafa dogal ñu dëkk ak sëriñ bi ci koñ bi lépp lu mu nekk rek dana yónnee ndaw ci kër ga ne ñu nañ ñëw bàyyi la ñuy def ànd ak moom ci liggéey bi ndax moom yàlla rek lay liggéeyal ak sëriñ bi ñu ne tam ñu santaat ci sëriñ bi bu baax a baax ndax xasida yi suñ boroom féete leenu ko ñu di ko yëkkati makkaan mii ñu am fii dend ak sëriñ bi maanaam li njëkk a wecce ko joxe ko ñu jox ñu ko doomi sëñ Tuubaa ma ko jox muy Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mujahidul Akbar kon loolu day firnde ne bu ñu ñëwee dëkkaat sëtub sëriñ bi loolu itam geneen yokkute la te xasida yi dong nga tax nag mu def ko damaa toog bis mu yónnee woolu moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada ñu woo ma téléphone guddi Mor Kase ma ne ko Mbakke fan nga nekk ma ne maa ngi sowwu ñu ne ma sëñ Mourtada mu la soxla ma ñëw fekk ko ci jumaa ji ci kër gi ci jumaa ji ñu mu mu ne waaw sàlla ñoo la woolu woon waaw dañoo sàkk woon nga defal nu bànd moom ma njëkk dagg bii it yóbbu ma Gabon 2003 doomi sëñ Touba kon loola bu ñu ñëwee dëkkaat ak sëtub sëriñ bi mbooloo mi teew danañ leeral loolu ba ñu xam ne ñun sunu lépp sëriñ Touba la kon Mbàkke ñi ngi sant bu baax a baax di jéggalu nag ci kàddu yi jërë ngeen jëf. bismillahi rahmani rahim awnaka ya mu'in wa bika nasta'in wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim wa sallallahu ala muhammadin wa ali muhammadin wa sallam. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbokki yi fi teew yépp di mbokki dëkkandoo yi di mbokki jullit yi di mbokki taalibe yi di leen siyaara di leen ndokkeel ci daja bu màgg bu sell bii daja bu barkeel bii nga xam ne dara taxu koo jóg lu dul rekk nammaat sunuy xel nammaat sunuy xol nammaat sunuy ruu yéega suñuy pas-pas jëm ci ngërëmul suñu borom subhaanahu wa taala ni ko Sëriñ Tuubaa waxe ne isil muriidu laa yuriidu abada xayra ridar rahmaan ay su xasada. di jiital ci nuyoo boobu nag ak siyaara bi ak Seex Muhammadul Muntaqa di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba naal yi mu naalal Sayxul Xadim naal ko lislaam bi yépp mu àggale ko te ñu ànd ko ak moom te lépp ñuy daja ci ndam ak barkeb sëriñ bi ak ngërëmam. di nuyu ki nga xam ne itam mooy suñu kilifa te waral daje bii di sayxina sëriñ Mbàkke Abdullahi yàlla nga leen suñ boom sax ci moom ba faaw. di kilifa goo xam ne ku ko xam te jaxasoog moom danga ko bëgg danga ko sopp danga ko fonk danga ko jàpp
da nga ko doyloo te da nga ko wóolu, ndax li nga xam ne moom lañ doon waxtaane di thème bu am solo jëm ci jihaatuk suñ sëriñ Tuubaa ci xam-xam ak ragal yàlla. ñii nag dañ ci doon indi ay mbind di indi li ci sëriñ Tuubaa wax, fi mu bind ne wax na nangam fii, wax na nangam fii, waaye moom daa jëmmal loola, moom da ko pratiquer. ñi njàngale mi lañ wax di indi tegtal yi ak bayit ya, waaye bu dee sëñ Mbàkke Abdullaahi moom loolu moom da koo pratiquer, da koo jëfe, jëf ko itam ci ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom. da nga xam ne ni ko sëñ Tuubaa ndax yemutul jàngale ko, ba mu ko jàngalee da koo jëfe ci ñi ko toppoon ca mag ñooya. koo ci gis rek mën ngaa joxe ci moom ay misaal ci ragal yàlla ak sàmm goo xam ne yow sax da lay jaaxal. am na ku ñuy wax sëñ Masamba Kanni, doomi sëñ bu soobe la, baayam ak soxna Jaatu laa ñoo bokk lépp. mas naa jóge Tuubaa jëm si njaareem di siyaare sëñ Tuubaa, ñoom daaw ñëw sëñ Tuubaa ak loxoy neen, sañ ko ma sa faa ñu yóbbaale dara ak lu mu néew néew, mu yor ñaari dërëm parce que yéene siyaare sëñ bi bu demee. bi mu dëkkee ba ak sindu la yor jot, ñoom li wax dañ ñoom lépp dañ ko daan pratiquer comme li sëñ Mohamed doon wax ci jaamu yàlla gi, ndigal yépp dañ koy jëfee, nawaafil yépp li sëñ Tuubaa dañ koy def. nga ne bu ñu mën a def waxuma la waxtu farata, waaye nawaafil sax du leen raw. xam kuy nekk ci ak tukki nga ne sañ ngaa wàññi julli, waaye say nawaafil sax bëggoo mu raw la. bi mu agsee ba ndula yor jot mu wàcc fa di julli yor fi mu doon jullee yor fa ñaari dërëm ya war dafa te yëgu ko. bi mu demee ba jub njaareem, ndax ñoom bu ñu daan dem ci sëñ bi dañuy waaj taay bu jekk, ndax coono bi mu jógee ci yoon wi ak fag gi parce que yéen yóbbaale ci sëñ ba mu waaj ba amaat dal ak yépp door a àgg ci moom. bi muy defar di xool ay bagaasam gis ne kat lam yoroon wadd na, ñaari dërëm ya wadd na, te xolam neexut muy dem di nuyu ak sëriñ Tuubaa loxoy neen. mu xalaat fu mu war a wadd xam ne kon fenn rek la fi wàcc mu indu la, kon fa mu doon julee yor la mu kon ne delluwaat jëliwaat ko seet ko foofa. ba mu dikkaatee di ko seet fekk fa ñetti dërëm, moom ñaar la waddale woon fekk fi ñett. mu xool xàmmiwut ñaaram ban ñaar yi moomoon ban la, te bëggut a jël yëfi jàmbur, mu far bàyyi fa ñett yépp. nga xam ne ñoom dañ daan nangoo ñàkk seen alal sax ngir daw def lu suñu borom tere, mu far bàyyi fa ñett yépp delluwaat ak loxoy neen. bi mu dikkee nuyu sëriñ Tuubaa kanam gi xaw a ñëkk, sëñ bi ne ko Masamba lu xew, mu leeral ko ni mu demee. sëñ Tuubaa ne ko loolu rey fiiru seytaan rek la woon, waaye alhamdulilah ba nga ci muccee. moo tax moom li ñuy jàng li mu leen jàngale moom da ko daan jëf ci ñoom ñëpp dañu ko daan jëfee. daaw leen bàyyi ñu toog loxoy neen, daaw leen bàyyi ci lu leen neex, ba ci soxe yi nekkal ci biir kër gi. am na benn bis am na soxna su baax bokk na ñi fi ci xam ci ay waa kër moo fi mujj, ñaa soxna Faat Samba Diop nekkoon Daaru Xuddoos ci kër gu mag googu. am na ci ñeent ci mbokki daal ñu faral di ko seeti, am fa ma sa dem nag di waxtaane bu bari bu ñu daan fekk muy woor sax. benn mu ne ko dañoo bëgg daal nga wax ñu loo mas a dégge loo xam ne wóor na ci Sëñ Tuubaa nga ko déggee mu wax ko. mu ne koo xam ne day moom bëgg nga ko te bëggeel nga di dëgg, te saa soo sañoon di xam la mu bëgg nga nekk ca, loolu ku mel noonu ci nit war sañ ngay laaj lu mel noonu. daan leen benn bis day toog nañ ñun waa kër gi, mu ne waa kër ñoom soxna ak ña fa nekk ci kër ga, nekk ci kees gi di waxtaan, coow li xumb lool. Sëriñ Tuubaa jékki-jékki ñëw ba agsi fi ñu toll daal di siicu ne bu ko masaan def day xumb lool fu ay toll di ko dégg. daal ne dama ne di leen wax ci seen wàmmiñ yi subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, te nopp ci lu dul loolu wax ko ba muy ñetti yoon daal ni wal bit. noonu la daan yare ay waa këram, daaw leen bàyyi ci ñuy nekk ci loxoy neen. sëriñ bii itam nag yarin woowu la jël nag di ci ndàmpatal bépp nangoo ànd ak moom ci loolu. amoo waxtu woo xam ne danga koy neenal, 4 heures de matin ngay jóg
jàpp ba sell mbaa nga sangu farata laal xet gu neex julli ay rakka jël alquran di jàng te suñ borom moo ne woon wa quraan al fajri inna quraan al fajri kaana mashuuda buñ salaatoo nga door a jóg nga door a julli sa ñaar rakka fajar nga baaxoo julli dem sa jàkk julli mbaa leneen soo noppee werdul maxuus bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko joxoon sëñ Tuubaa ca gànnaar boo noppee teg ci jàng ay xasida xam nga ñëkkee nga alquran ndax toujours alquran mooy jiitu xasida moo tax alquran la njëkk a jàngaloo ci fajar bi nga jullee ba noppi nag ba def sa werdu maxuus mu ne doo laa jàng xasida soo noppee itam boo dee liggéey da nga liggéey boo dee jàng nga dem jàngi waaye te da nga am azkar yoo ko booleel fekk zikrullahi ngay àndal te suñ borom moo ne waxoon ne kat yaa ayyuha alladina amanu uzkurullaha dhikran kathira yéen ñi gëm yàlla di leen tudd yàlla waaye nag lu bari ndax day digle julli aqaamu salaata wa atu sakata ñëw na lu baree bari ci alquran waaye suy tudd zikrullahi suy ci ëpp da cay boole lu bari wa dhaakirina laa kathiran wa dhaakiraat door a ñëw mu daal lay digal nga yor sikrullahi moo xam turu yàlla wa ngay sikkar ci xeeti asmaullahi husna yi waaye du ko génn mukk benn muy nekk ayat alquran ba asmaullahi husna waaye du sikkarloo kenn leen lu dul loolu ndax daraam génnul yàlla daraam génn rasulullah daraam génn sayxul xadim loolu moom yaag moom yéenay ànd su yor jotee loo doon def danga ko bàyyi dem julli ji yor soo noppee baqiyaatu saalihaat bii ma waxoon ne Sëñ Tuubaa moom la diggoon soxna da nga ko def te loolu ku ne xam li ci sallallahu alayhi wasallam wax ci ay njariñ ak i ngëneel bu tisbaar jotee bala ngaa jul tisbaar da nga naafila ñeenti rakka doo la jul tisbaar boo jul tisbaar ba nag da nga naafila ñeenti rakka te bu fekkee ne amaan nga foofu dara ci ak jot alxuraan da nga ko jàngaat ci bëccëg bi booleeg sa liggéey ak zikrullaahi bi ngay def zikrullaahi moom doo tàqali ko moom xanaa nga am loo war a def lu farata teg ko wala nga am loo war a wax lu farata teg ko boo nuppee demaat ca bu takkusaan jotee da ngay naafila ñeenti rakka doo la julli takkusaan boo jullee takkusaan da nga defaat ci werdul maxuus ba nga defoon ci suba jàngaat xasida yi nga war a jàng woy ci sa liggéey woy ci say zikrullaahi bu timis jotee nga julli timis boo jullee timis ba noppi da nga naafila ñaari rakka wala juróom-benni rakka boo noppee am na zikrullaahi boo cay teg ba keroog gee di jot boo gisee ñi ngi kenn yaa ngi yor sa course kenn noppaluwut donte ñi ngi waxtaan waaye teewul ñi ngi ko booleeg seen zikrullaahi bu gee jotee boo jullee gee itam da nga nawaafil loo gàtt nawaafil da nga nawaafil fukki rakka ak ñett moom te xëy na sax léegi la ndax léegi moom naafila yi fukki rakka la bu la neex ki am kàttan mën naa naafila ñaar fukk ba fanweer ba ñeent fukk ba juróom fukk fi la yem te loolu itam li tax juróom fukki yi sabab bi mooy barkeelu ca ndigal lu njëkk la ndax sallallahu alayhi wasallam ba ko suñ boom du jox julli juróom fukki julli la ko joxoon ngir barkeelu nag ca loola moo tax naafila guddi nekk juróom fukki rakka waaye lu jiitu loolu sax téeméeri rakka lañ doon naafila am na ñu ne fii jotaay bi ñu bari ñoo xam ne naafila nañ téeméeri rakka guddi ba tàyyi dañu jotaay bii ak dëkke koor goo xam ne itam war na ñu nekk fii woor nañ ay diggante loo xam ne ay at wala ñaaraat te koor googu day ànd ak duñ lekk dara lu am gros te du leen yàqal seenu njàngale bu dee koy jàngale bu dee koy liggéey di ko yàqalu bi liggéeyam lu ñu war def du leen ko yàqal waaye jaam yàlla gam dana mat sëkk moom loolee nag moo di ab liggéeyam te itam da nga fonk koo war a jox cër da nga ko war a jox cër say wayjur say mbokki jege ñaale say dëkkandoo ku ne àq jam am ci yow da lay digal nga di ko sàmm na la ko suñ boom sante rasulullah jàngale ko noonu te itam li la war sa biir kër itam da nga ko def ba mat sëkk bu dee ku am kër la yor ay soxna la ca war lépp da nga ko def ak njaboot ca yor leen ca yërëm leen yiir leen ak jàngal leen ak yar leen lu mu mën a doon rek da nga koy booleeg loolu ba nga xam ne ñu baree bari boo leen gisee da ngay jàppe ni ñii moom ci daaray tarbiya ju méttee metti lañ génne te fekk sa amaana ñuy docteur buy xëy di liggéey fii di ñëwaat wala kuy dem bureau fii di ñëwaat te kay koo ci deseel fii da ngay jàppe ne moom ci daara ju métti ab sëñ daara la daal ko ab jàngalekatu alxuraan la te fekk tarbiya bi ñu ko tarbiya
moo tax mu mel noonu. kon li sëñ Lamp wax léegi ne la sëñ Tuubaa daan def démb ak barki démb ba tey jóge fi mi ngi fi, loolu nun xam nañ ci dara. waaw ñun loolu moom xam nañ ko moom, ndax dañ nekkul lu ñuy wax ñu dégg, waaye dañ koo mos. ndax ñun ñëpp sunuy baay ak sunuy maam dañoo bokk ak sëñ Tuubaa jaayante ak moom, ànd ak moom liggéeyal ko ba am ngërëmam, am barke yu bari yoo xam ne suñu neexoon te di nelaw te du tee ñuy dund ba ilaa yawmil xiyaamati. waaye nag ñooñu lañ amoon ñun ñoo jàppoon ne loola jeex na, ndax ku mel noonu wala kuy def loolu amatu fi. bañ naagu jàpp ne daal moom bay ba ñu xool li sëñ Tuubaa wax ne koo def texe koo def dañu nekk ca yooya. waaye amaa jéem a dox jëm ci yàlla wala jéem a am ngërëmul yàlla moom jàpp ne moom a jeex na, ndax ku lay tarbiya di la teg ci yoonu amatul. ndax koo xam ne da lay tarbiya da la yóbbu ci yàlla te nga dem ba yàgg mën a bàyyi julli, faaleetoo ak laab, amatoo lu dagan wala lu daganut, kooku bu leen la lay yóbbu ci yàlla mi ngi lay nax. rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moo gën a jege yàlla ñëpp, moo gën a am ngërëmul yàlla ñëpp, te mbooleem lu ko suñ borom mas a digal ba ni mu fi faatoo dara mosu cee wàññi ko, dara mosu cee soppi ko. wa'bud rabbaka hatta yaatikal yaqin la ko suñ borom wax. kon mbir mi amut yamuwaay ba keroog ngay dellu fa sa borom rek la. moom nag bi mu dikkee nag wanaan ñi yoon wax, xamalaat ñi njàngaleem Sëriñ Tuubaa yu baree bari loo xam ne dañu doon jàng ci téere Sëriñ Tuubaa yi di ko dégg ci mag ñi, waaye duñ xam lu mu doon, dañuy jàpp ne wees na. am na naa koy faral di wax lu bari ci Masaalikul Jinaan daa fa Sëriñ Tuubaa di wax ne wala tuxassis fadla rabbin qad ala bisi taqaddumin faqat fa tajhala isrubama uri fatan muwaqara maa xaaba aman qablu wa asura. ngëneeli yàlla yi, mayam yi, darajaam yi, barke yi, ña jiitu woon ñoom la ko suñu boom jox, xam nañ ci ñu bari, waaye de Sëriñ Tuubaa ne loolu ku ko jot mbaa nga yaakaar ko yaa ngi ci réer gu metti. ndax bari waa ne bu suñu borom joxee ki mujj a ñëw loo xam ne sax ka jiitu woon amu ko woon sax wala mu di ko xam. loolu nag bu ñu ko masaan jàng dañuy jàpp ne Sëriñ Tuubaa jamonoom rek la ci jublu, dama jàpp booba jamonoom moo tax muy wax ak li ko yàlla defal loola bëgg a feeñal loolu. waaye naka te loo xe Sëriñ Tuubaa ak alxuraan ak waxi Yonent bi salaam ñoo yem, dañuy ànd ak jamono di wéy, bi sëñ bii dikkee nag bañ jaxasoog moom nag xam ko ci doon dégg wax jooju ci xam ne ko ndakate bunt li Sëriñ Tuubaa ne woon wa baabulaahi lam yakun murtajaa, bunt yàlla yi tëjuwut, ci lañ xam ne bunt yàlla yi tëjuwut. ku am pas-pas am pastéef jaayante te góorgóorlu farlu man nga am lu màgg ci sa borom. ndax Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam moo mujj ci yonente yi, moo ci ëpp daraja, ëpp ci barke, ëpp ci ay ngëneel. Sëriñ Tuubaa itam liñ xam ñun moo ci mujj ci gaay yàlla yi ci liñ xam, waaye moo ci ëpp barke, ëpp ci daraja, gën cee jege suñu borom. liñ gis mu defar ko gisaguñ ko ci ñu njëkk, gisaguñ ci ñu mujj. li ko yàlla may itam yàlla rek xam nu mu toll. ku ne nag yàlla may na la ndax kenn ku ne jàpp nga ne yow li nga am rek moo gën li kenn am, jàpp nga yow rek yaa yàlla may, waaye suñ boobu moo mel noonu moo bari le. yàlla mooy ko baree te yaatu la, moo yëmul fenn, moo mën a jox ku ne ba nga jéega ba nga jàpp ne yow yaa ëpp la ñëpp, tew tee moom lam yor dara du ca wàññi ko. yàllaa toll noonu. waaye nag li nga xam ne moom suñ boom defal nag ko day lu màgg te rëy loo xam ne li mu wax ne illa yaxaat la maa lam yakun wala yakun ab li mu ko dafa bari, daa bari yoo mën a jël teg sa baaraam loo xam ne doo xam kenn ko mas a am ku dul moom. te noonu mu ko toppee nag ba agsi ne jaawartu bil furqaani rabbi al mu'in malaktu nafsiya wa sax sax lay muy jihaad ji ñu doon wax. ndax sallallahu alayhi wa sallam bi fi nekkee doon jihaad ci xeej ak jaasi ak fet, jihaad ci jihaad ju mag ba tey fu lislaam àgg looloo ko fa àggale. waaye dañuy wax ne bi Fathu Makka amee ba xare Hunayn am ba nga xam ne léegi moom lislaam am na doole joo xam ne mu ngi ubbi dëkk yi, léegi kenn ñi meetuta song ak lislaam ab xeex. léegi ñi fi nekk ñenn ñi dugg nañ ci lislaam, ñi ci des léegi def nañ ci moom simma kóllëre di fay lempo di fay galak. foofa nag sallallahu alayhi wa sallam dana wax ne léegi nag jihaad ju ndaw ji jeex na, jihaad ju mag ji moo des. lan mooy jihaad ju ndaw ji ci sallallahu alayhi wa sallam
mooy dañ doon def yor ay xeej yor ay jaasi yor ay fet di dox diggante yu sori mu ne loolu mooy jihaad ji la daan jihaad ju mag ji nag mooy al jihaadu akbar mooy nag jihaadu nafs jihaad ak sa bakkan ndax bakkan day noon bu jege doomu aadama te bari doole lool te naqaree daan waxoon na Seydina Omar ne ko sa noon bi la gën a jege mooy sa bakkan bi ci sa digg sa ñaari wagg yi kon jihaadu nafsi day lu am solo gaa yi yàlla yi nag ñoom nag foofu lañ xeexe ba gañe nag ñi topp ñoom nag ñu leen tekki yoon woowee moo tax Sëñ Tuubaa su day wax ne ñeenti noonu yi gën a rëy ci yow mooy nafsan wa dunyan suma saytaanan lahin hawan fa kulluha aduwun la yalin ñeenti ñi mooy ñeenti noonu yi gën a rëy saytaane bakkan ak addina ak saytaane ak bànneex ñoom ñeenti nag saytaane mooy seen kilifa waaye saytaane du tëb rek song la def la baa mu xañ la day am fu muy jaar benn mu jaar la ci bakkan wala mu jaar la ci bànneex wala mu jaar la ci àdduna soo amee sayxu tarbiya nag bu la tarbiya ba defar sa bakkan ndax tarbiya tey ba tey daf ñu bari ak ni ñu ko jàppee léegi bokkut ak tarbiya dañuy jàppee tarbiya moom mooy jël la yóbbu la ci ay tool wala yu mel noonu di la liggéeyloo subaa ngoon gu dégg bëccëg soo noppee ba dem ba sonn wala ñu dem ba ñu yeewi na am nga ngërëmul yàlla waaye tarbiya du loolu tàggat la tarbiya bakkan lañ koy def ndax doomu aadama dafa am ñaar yu ànd ñu ko seq muy bakkan ak ruu moom ca yàlla la jóge nekk lu màgg nekk lu sell lu xamoon yàlla dëkk ak moom di dund ci ay leeram jël ko dugal ko ci bakkan dëkk fii ci suuf di lu taq di lu tilim bari loolu ab sulta ñu dugal ruu ci moom bakkan moom xaw koo tëj ba nga xam ne ruu dafa mel ni sax léegi fàtte na lam xamoon fàtte na kam doonoon ba nga xam ne lu baree bari yëgatu ko xamatu ko mënatu ko ba mel ni ku néew doole léeg-léeg sax am na ñoom seen dur day dem ba xam am ñoom seen dur day dem ba dee sax far lees bay temps la bakkan moom la nga xam ne nag moom moo yor su taq-taq yi tilim yi ci bakkan moom ci la anaaniya nekk mooy yow sa bopp man rek sa bopp rek moo la ñor yow daal sa njariñul bopp noo mën a def ba lijjanti sa bopp danga ko def keneen sa yoon newu ca doonte yow sa njariñul bopp boo ko lijjantee ñeneen dañ ci loolu sa yoon newu ca yow na say mbir faj sa bopp na say mbir na faj dox rek loolu mooy anaaniya loolu bu nekkee ci nit moo koy jural rëy ndax léegi day mujj yow léegi koo gis muy dem ni yow rek léegi dootoo ko da ngay jàpp yow yaa war a féete kaw ñëpp yaa war a gën ñëpp su boobaa nag kañaan muy daal di dugg ci yow ndax léegi yow koo gisati léegi mu mel ne mi ngi dox mi ngi lay tolloog yow doo ko da ngay koy li ma lay diin mbagg yow da ngay daal fas yéene añaane ko lam am añaan boobu bu nekkee ci xol muy dugal naw jëf ngistal day daal dugg dootoo defeti ngir yàlla léegi li ngay def toujours rek am na loo ciy rëbb am na loo ciy wut am loo ci bëgg a amee su boobaa itam naw jëf day daal dugg boo defoon dara itam lu mel rek lu kenn defu rek da nga koy naw daal di yëg sa bopp jikko yooyu nag moo lay dugal ci ñaaw jikko ba yenn jikko ñaaw yëpp fekk si wala bi lay temps la ba nga kooku day mujj nekk safa nit ku suu wala yaas bi lay temps la sayxu tarbiya nag jikko yooyu nag lay dindi ci yow boo amee sayxu tarbiya dëgg ku xam yàlla dëgg ba lay tarbiya mooy sa bakkan boobu lay tarbiya génn ci yow anaaniya génn ci yow rëy génn ci yow kañaan ngistal bëgg alal bëgg daraja bëgg àddina bëgg ak jiitu bëgg ak kilifteef yooyu yëpp lay dindi ba mu set wicc su dindee ci yow yooyu ba mu set wicc nag su boobaa saytaane mi nga xam ne nag moo doon jaar ci bakkan boobu di def ci xol sànni ci xol bi jikkoy ñaaw yooyu léegi kon amatul fu mu jaar ndax bakkan bi mu doon jaar léegi tarbiya na ba bakkan set na rek léegi mokk na léegi nekk na ab jaam buy toppe su boobaa nag léegi nag kon ruu gi nga xam ne moo jóge woon ca barab yu sell yi nag léegi ñu daal koy yéege delloo ko fa mu jóge woon ci pays yu sell yàlla daa lay teg nag ci yoon wi nga xam ne nag mooy maqaamaatul yaqiin yi def ci yow tawxiid bu mat sëkk def ci yow imaan ju mat sëkk def ci yow taqwallaahi gi ñu doon waxtaane bu mat sëkk def ci yow ixlaas def ci yow ixsaan def ci yow mujaahada ngay jihaad ak sa bakkan foo toll dootoo ko bàyyi mukk ci lu ko neex waaye doo ci am waaye da nga koy muraqaba di ko fooglu waxtu yaa ngi koy bàyyi xel baxal mi ngi def wala defut li muy def defu na wala defut muhaasaba di xisaab sa bopp bis bi set nga xool loo doxee bis ba jant so nga xool sa bopp lan nga yendoo tey
ndax li la yàlla digal ci nga nekkoon ndax def nga naka sulul noona soo góorgóorloo nga sant yàlla gën a ñaan yokk góorlu boo defee benn sàggante nga gaaw tuub rëccu fas yéene dootoo ko defeti mukk muy muhaasaba dëddu àddina wan ko ginnaaw waaw sàmm sa mboolem say cër ba lépp lu neex yàlla nga ciy def lu naqar yàlla nga di ko daw dëddu àddina bu wér xam ne luy jeex la loo fi mën a am lu mu rëy rëy lu mu bari bari bis dana ñëw nga tàqalikook moom lu mu bari bari rek bis dana ñëw nga tax benn nga dem ba ko mbaa mu dem bala benn yow nga faatu bàyyi ko fi mbaa nga dem ba ñàkk ko aajo woon ak sa borom kese jëm ci moom su boobaa nag sabru lay faaw nag nga mën a muñ ndax boobaa nag faaw nag noon yi ma waxoon dañ lay song wet gu ne ngir bëgg laa narmeer seytaane fu ne dana fa jaar waaye nga mën a muñ ngir mën a jëfe ndigal suñ borom yi mën a muñ ngir mën a moytu tere suñ borom yi mën a muñ ngir mën a nangu dogali suñ borom muñ di sant nag sa borom foo toll ci xéewal li ngay gis loo def ci lu baax nga ne mbaaxam ak yërmandeem loo mucc ab safaan nga ne ba tey mbaaxam ak yërmandeem loo am ci xéewal nga xam ne moo la ko jox nga sant boole as-sabr wa sukkur boobaa nag léegi dootoo ragal ku dul yàlla dootoo ragal merum nit ñi maam nit ñi ñu tagg la ak ñu ŋaañ la ngay yemale léegi xaw fu mooy dugg léegi yàlla rek ngay ragal merum yàlla ngay ragal waaye doo ragal merum nit ñi nga yow toujours li ngay jëf da ngay xool ndax sa borom bëgg na ko ndax li ngay bàyyi ndax sa borom tere na foofu ngay xool waaye dootoo xool li nit ñi bëgg ak liñ bañ lu tax mooy rajaa mooy nekk yooyu yaakaaratoo nit ñi yàlla sa borom nga yaakaar xam nga loo am moo la ko jox loo ñàkk moo la ko xañ soo nekkee foofu nag lu mu lay jural mooy tawakkul da ngay wàkkilu ci yàlla wàkkilu gu wér nga xam ne moo yor mbir yi bi yet yi ma la ko kulli seen way le too jaxoona te moo ne waxaan lay fatawakkalil mu'minuun ku wàkkilu ci moom mu téye la say mbir nga gis nag ni muy doxale say mbir ni muy jekke ak ni muy rafete loo xam ne yow mënoo koon foogoo koon mu dee la ko defal wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuh bu baax na ñu ridaa nag mooy daal di ñëw kon da ngay daal di gërëm nag sa borom ci lépp lu mu jëflanteeg yow léegi te da lay neex dootu am lu lay naqari dootu am lu lay metti lu sa borom jëflanteeg yow da lay neex li ñuy nett ci Ibrahima ibnu Adham bi muy tolla ci maqaamatu ridaa boobu te doon génn taseeg benn sax mu koy laaj ana yoonu dëkk ba lay laaj daal koy joxoñ armeel yi ndax booba ci xaalam moom ab armeel rek ay armeel la jàppee ab dëkk mu joxoñ ko armeel yi waa ji daal koy dóor mu daanu mu jógaat ne ko yow da nga may fonto ma lay laaj ab dëkk nga ma joxoñu armeel yoonu dëkk bi laay laaj mu joxoñaat ko armeel yi mu dóoraat mu daanu ba ca ñetteel ba ki mu àndaloon agsi ne ko ay waa ji xanaa xamoo kii mooy Cheikh Ibrahima ibnu Adham mu ne ko ah kon dina ma ba dama xamutoon moom la mu ne ko saa yow ma dóoree ba ma daanu laataa may jóg dinaa ñaan waxuma sax man ma lay jéggal waaye damay ñaan suñ boom ba nga xam ne jéggal na ma door a jóg nga xam ne moom gisut ne waa jee koy dóor waaye daa gis ne mu coobare suñ boom ji agsi ci kawam rek la moom la yàlla ngi saa doon wax ne doon wax gaay ne bu fekkee ne dañ laa pes ci wetu loxoom ndeyjoor joxel wetu loxoom càmmooñ bi ndax bu gis ne waa jee la pes jàpp ne dogalu suñ boom rek moo ñëw ci yow foofa nag boo fi toll da ngay gërëm yàlla ci lépp soo nekkee ci loolu nag ci ngay nag dugal ci mahabbatullahi bëgg yàlla nag bëgg gu wér ba nga xam ne yow daray àdduna tënkatu la dara tëyeetu la su boobaa nag ci lay ñaari yéegi sa ruu nag delloo ko ca pays yu sell yu màgg yi nga xam ne fa la jóge woon muy maqaama yu màgg yu teel yu sell ci ngay amee sa ngërëm borom lu màgg lu sell la liggéey boobu nag moom la rasulullah sallallahu alayhi wasallam daan liggéey ci saxaaba yi ak ña ñëwaat ginnaawam liggéey boobu moom la Sayxul Xadim doon liggéey ak ña ko jiitu si Ahmad Tijaani si Abdul Xaadir Jeylaani Abu Hasan Sassaani ñoom ñëpp liggéey Abu Yazid Bustaani liggéey boobu lañ doon liggéey Sayxul Xadim nag liggéey boobu la doon liggéey boobu nag ba tey nag ci la sëñ Mbàkke Abdoulahi mii nekk kon nag nañ xam ne kon la fi nekkoon jógu fi nañ fa seenee góorgóorlu bu baax te farlu xam ne suñ borom ku bari yërmande la yërmandeem dañuy dabaatal saa su ne ndax boo demee ci alquran ba mu ne wa saabixuuna al-awwaluuna minal muhaajiriin gaa yi jiitu yee ñoom raw nañ ñooñu mooy muhaajir ya mooy ñu gàdde yoon Makka ànd Rasulullah ñëw ak waa Madina ñañ fekk si woon ñu teeru leen te dalal leen ndax ñoom jël nañ bu doon aw raw gàdd la ma ne kon jël nañ raayaw waaye teew nag ci mbaaxu suñ borom ak yërmandeem ak it xam ne ñeneen dana ñëw te am pas-pas ak pëstéef donte mënuñoo jëf li ñuy jëfit waaye mbaaxam ak yërmande mën na leen dabaatal suñ boobu daa ne kan wallazina tabahum bi ihsaanin ak ñi ñëwaat seen ginnaaw te topp ci seen yoon te ànd ko rafetal
rafetal seeni jëf rafetal seeni xalaat rafetal seeni pas-pas mu ne ñooñu day radiyallahu anhu wa radu anhu bu ëllëgee fañee nekkoon muy ndax suñu boobu moo ne woon radiyallahu laqad radiyallahu anil mu'minina ñoom itam mu ne radiyallahu anhu wa radu yàlla dana leen gërëm ñu gërëm yàlla ahadda lahum jannatin tajri tahta al-anhaaru te boo ëllëgee ñooy bokk kër guñ dëkk muy jannatin tajri bokk leen ndab lu ñuy sukk muy zalika al fawzul azim kon yëf yaa ngi fi jógu fi kon nañ fa seenee góorgóorlu am pas-pas am pëste jaayanteeg Sëriñ Tuubaa tamit dëgg jàpp ci ndigal yi di ko jëfe tey moytu tere yi su waa lu mu defaloon ña jiitu mën nañu koo defal loolu sëñ Ibrahima wax na ko ba tàyyi sëñ Fallu Mbàkke wax na ko ba tàyyi mboolem ñi ko toppan xam nañ loolu kon nag nañ fa seenee góorgóorlu yàlla du jeex yàlla du jeex yàlla du jeex da sëñ bay jaaxal mu yaax amul fenn foo xam ne yàllaa fayam amul fii mayam yam mu yër yow te gëm kon nañu am ak pas-pas ak gëm rek te góorgóorlu te farlu bu baax a baax xam ne suñu borom ko bëri yërmande la yàlla na suñu borom dolli tawfeex dolli ñoo taxaw dolli ñoo jàppale ba li nga xam ne moom lañ jaayante jëm ci moom ngir sàkku ngërëm moom rek subhaanahu wa taala mu lépp bu defal ñu ko te jaale ko ci Seex naa sëñ Mbàkke Abdullaahi ñaan mooy suñ buntu Seexul Xadiim moom itam mu jaale ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba ak suñu borom subhaanahu wa taala kon nag ñi ngi sant nag mbooleem nag ñi nga xam ne ñoo taxawoon liggéey bi ak ñi ci doon jàppale ñëpp ci turu sëriñ bi tàmbalee ko ci ñi nga xam ne mooy dëkkandoo yi taxaw na ci taxawaay yu rafet muy daayira Sifaa Sudur seen taxawaay ràññeeku na lool boobu ba tey biñ ma joxee ndigal na nañ taxawal liggéey bi fii ndigal li agsi ci man boobu ba tey wax dëgg maa ngi ñoom ñoo ko ànd noppuñ benn yoon sëñ Ahmadine Fall mali itam di dëkk fii di ku baax ku yaatu ku bëgg lu baax jox ñu cër fonk ñu lool lu mu xam ne bëgg nañ ko ñi ngi ci rek dañuy ànd kook ñun nangu caa sonn lool moom moo fi teewal chef de quartier bi na ko noonu sëñ maam Thierno Joxaane itam nga ne moom njiital ñi nga xam ne ñoo dëkk ci gox bi dajaloo mbooloo moo xam ne ngir fa sàmm seen gox ak defar ko ba mu mel ni gox war a mel moo leen jiite ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ñoom ñëpp wax dëgg yàlla taxaw nañ ci taxawaay yu jekk yu rafet ak sëñ imaam Daraame mi nga xam ne moom itam moo ma jàppale ci jàkka ji saa yi moo fi nekkul rek moom moo fay nekk wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaanal suñu boom gën ko fay yàgg te moom itam ci liggéey ndax ab sëñ daara bu mag la daara ju mag ñu baree bari ñoo ca génne ci day jàngale alxuraan jàngale xam-xam yàlla na ko suñu boom gën a sàmm gën koo taxawu nangul ko ak njabootam gépp di sant nag mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo bokk liggéey bi bu baax a baax ndax ñoom moom liggéey bi ñoom ñoo ko moom dañ ko defe si fii rek waaye seen liggéey la bis bi seen bisa liñ ci doon def lépp ñoom lañ ko doon defal ndax kenn ku ne rek jël nga fi loo mën a yokkoo loo xam ne nii moom dana la yëkkatiwaat bu baax a baax insha allahu taala di sant sëñ Mor Kase mi nga xam ne suñu dëkkandoor mooy itam ci di jànkatu xasida bu am solo te ku ne xam ne xasida yi mu fi jàng xam ne kenn ku ne ku sa xol koo xam ne sa xol dara ci leer am na ci rek yow xam nga ne dolli ko ci xasida yi mu fi jàng ndax ànd nag pas-pas ànd nag pësteef njàng mi set na te leer na te neex na itam kon nag yàlla na ko suñu boom gën a dolli tawfeex dolli ko ci sutura ba sëñ Tuubaa daan defal ña ko daan jàngal ci xasida loolee suñ boom defal ko dañuy wax sëñ Buuna Faal jàngkatub sëñ Tuubaa la woon ku sëñ Tuubaa fonkoon la woon daana ko jàng loolu bari waaw bi mu faatoo ba sëñ wax ñu waajal ko ba yóbbu ko di ko denc daa yónneewaat nañ ma wool Buuna mu ñëw nañ ko delloosiwaat ci kër gi bi ñu génnee mu génne xeetu mbalaanam cawali mu rafet xeeñ xunn parfum daal ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kan moo ne Buuna ni mu daan jàng xasidaam yii càngaay mooy ku dul moom kon loolu cër la bu màgg a màgg a màgg kon nag moo tax nag kon nañ fas yéene góorgóorlu bu baax te gën a fallu tey ànd kook sellal looy jëf te sellut suñ boom amu ci soxla sëriñ bi amu ci soxla benn xesalaa ci indi rek tëje ko sëriñ Tuubaa day wax ne ëllëg yowmal xiyaam gaay yi yàlla yi bu ñëpp teewee Yonent sallallahu alayhi wasallam teew ñëpp te ak boroom cër yi ku suñ moom ma sa jox cër nga teew boobaa ñi nga xam suñ moom leen joxoon ay cër ay daraja dañ nekkul ci àdduna dañ leen di woo kenn ku ne ñu ne daraja ji la suñ borom joxoon fekk suñ àtte nañ ba nga xam ne ñi war a dem aljana dem na ñi war a dem sawara ñi sawara yay ñi ngi nii mooy léegi ñi nga xam ne sawara da leen a yay fexeel ba daraja ji ñu la joxoon ci àdduna nga ramm ci lu tolloog sa martaba yooyee nee na su boobaa
ngay ram di ram boo rammee lu toll ne ramm nag ci fa tey ci misaal nekku na rek dañ lay jàpp ne kaay dem aljana waaye ramu tiinu la maam dañ lay ñaanal suñ boom jéggale say bàkkaar bu la suñ boom jéggalee nag boo desee dara ci aw yu moom ngay jéggee siraat dem aljana boo desul dara ci aw yu des laxaraaf waaye ram mu nekku ne da ngay fekk nit ki sawar rek dem jàpp ci loxo ne ko kaay dem aljana déedéet waaye dañuy ñaan suñ borom mu jéggale say bàkkaar suñ ñaane suñ borom ndax te leen ñoom duñ ko ci ndigalu yàlla lañ koy defee doo tëb rek ne bëgg ramm di dem ramm ko waaye yàllaa la jox ndigal nga door ramm moo tax kon salaay moo lay woo nga ndigal nga ci am door ko maa def man sa li si yeso illa bi isni fon ci ndigal ram rek lañ koy defee boo rammee lu tolloog li nga xam ne moom lay dara ci joxut suñ yontu sallallahu day taxaw di la tagg ba nga xam ne diglu tagg yi moo lay dàqal dig dugg aljana su fekkee nag yow liñ la daraja ji loxo li nga ram matut daraja jël la suñ boom joxoon yontu sallallahu day taxaw di la tànc maanaam di la yedd ba nga xam ne da nga naan gàcce gii day suturaaloon ma dugal ma sawar sax moom gënal foofu ñu dégg ci léeg-léeg li ngay dégg ne am na ci awliyaa laay ñuy wax ne mooy yàlla benn yoon ñu tàbbaleen sawara moo leen mooy yàlla benn yoon ñàkk mooy yàlla ñu tàbbaleen sawara moo leen gën ñu mooy yàlla benn ñu tàbbaleen aljana dégg nga wax dañ maam ñàkk mooy yàlla benn yoon ba noppi ñu yóbbu leen sawara moo leen gënal ñu mooy yàlla benn yoon ba noppi ñu tàbbaleen aljana mooy lii lañuy xalaat moo tax kon mbirum yàlla dafa sew suñu borom ay mbirum dafa sew te jan nee nag boo Sëñ Tuubaa ne boobu bu ñu agsee sama tur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam danaan kii moom balaa agsi am na ñeneen ñu toppoon ci gannaaw ñoo xam ne danañ jóg jaar fii ñuy jaar ba noppi moom mu door a ñëw nee na boo ñuy woo ci ñi nga xam ne moom la sëñ bi bëggoon jaar nañ ca jëfe ndigal yi ba sëñ bi def ci ñoom la mu def ci ñoom ñooñu ñuy jóg par kenn di ramm bu mujj dañ naan ana ki ñu woon aw turam bu yàgg ba tey ay ñooñam rek def ana kooku mooy kan nee na boobaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni ma doon ab géwalam fii ci àdduna mooy doon sama géwal ëllëg àllaaxira mooy taxaw di ma tagg di ma wane ba kenn ku ne ngéejoo woon doon man daal ne ëllëg nag yawmal xiyaam képp koo xam ne nee nga ci man nga aju te bokk ko ci ñi may rammule defaloo ma dara kon nañ góorgóorlu bu baax yàlla nañ suñu borom boole wassalaamu alaykum taala wa barakaatu صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اللهم عليكم لا إله إلا أنت فلا سيئ لك المكلل بالنور إلى عسكرة ما كان فهو محمد صلى الله عليه وسلم فجعلنا من المحبين المحب محمد صلى الله عليه وسلم وافتح لنا كل باب كنت فاحل لصالحنا خير الله وزبنا نهج الرشد واكفنا زللا وتنا الجن وسحر ودمرنا كل عدد دون قبل الوصول إلى آمين